بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا نيغا خامني يا ناي شيطان شين بي دي نجارين تي في اس ان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيب كو خامني ياغي توغي شيطان شين بي ني لي نوي دي لا جوخ سوات دي لا زيار باخ دي زيار مبولم ني نيك تي بي ريومي اك بتيم ريو دي جيتال تي نيو بي خليفه جنرال ييب يالنا يالا ياغال لين في دغرل سين تخاواي بو باخ باخ waye tamit di sako yow mi nga xamni yaay setan video bi ni ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi ndax video bu duggal nga man ko gaaw jot di sako yow tamit lu yomb boko setané bam jeex ñi lay ñaan nga partager ko waye tamit li nga xamni oustaz mi ngi ko ci wax tamit nga fexé dara bañ la ci recc bu fekké amna lu la ci lérul bo setané video bam jeex nga setanat ko lolu dina tax dara bañ la ci recc nga baña faté dara kon ñi lay ñaan nga setan video bam jeex tak assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الذي جعل باطن الأنوار ظاهر الظلمات اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية والتسابيح اليونانية إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته صلى على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا إلهي بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا إلهي بها أبواب الشر والتعسير وتقضي لنا إلهي بها جميع الحوائج وتكون لنا بها إلهي وليا وسترا وحجابا في الدنيا والآخرة أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المشاهدون الكرام في داخل السنغال وفي خارج الوطن نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبكي جيني دي زيارة دي لندوك الفواي منانا دي زيارة واتوبا واتاون وانجاسان واتنبا وابير سنخو دي زيارة وانمزار دي زيارة واكر سيدنا إسا روح الله في كيوف دي زيارة واكر شي عمر الفتي دي زيارة واكر شي إبراهيم نياس تكولخ di ziyara wa kar amadou ngeen di ziyara wa kar cheikh ahmed tijani ba ci medina gnas waye di ziyara wa jang bi wa kar abe ñam ñam ni ngeen di ziyara di len dokkel gent message la bu ko kenn xeb gent message la bu ko kenn xeb su bare teyel fexé fexé xam nu mu tudde su newé teyel fexé xam nu mu tudde ak nu la mënti diké message la ndax kenn du programmer gentu bopam bo tuddé nak bay melaw da ngay perdre li tubab di tuddé da ngay am incapacité physique ak mental ci sa jëm ba tax do maîtriser li ñëw ci sa gént lu ci dik rek jappal né yalla mo la ko woné non ñett bi nak dafa am lu ñuy tuddé adrasu ahlam ak lu ñuy tuddé ru'ya sadiqa ak lu ñuy tuddé ilham ak li ñuy tuddé batay irsalul hatif yoy yeb inshallah fi ma yati ci kanam dañu len indil benn bu ci nek lu ko taxa jog ak lu muy tekki ak bu dikke naka lay tedde muy ilham irsalul hatif adqasu ahlam ak ru'ya sadiqa insha Allah dañu ñu ci yeneet ci yi ñi bëgg lim su ngeen ko gënte ngeen xam benn bu nek lu muy tekki mbokk yi musiba wala jafé jafé wala nakar wala talaf talaf mën na ñew ci nit wala muy waja ñew ci nit te ak sédul yalla war nako wa alaykum salaam wa rahmatullah wa xamna dina dugat ñu ko tewlu ba legi te yow yimbes bu ñew message bi ci gënt lay jaar nit mëna nek borom alal jekki jekki yalla yonne la gënt bu wone na alal bi dafa nara yaqku nit mëna tok febar nara ñew ci mom yalla yonne ko message ci gënt bu wone ne febar nga ñew ci mom su ko waye fale ba yofé dal ci ko amana mu bett ko nit mëna di tukki yoon wi baxul ci mom wala tukki ba gënul yalla yonne ci yow message nga waye fal ko dem am ci ay torof torof ak yeneen ak yeneen ak yeneen mbokk yi na nga bàyyi xel ci gént muy message bi yàlla di communiqué suñu diggante digganteem ak nit ñi ci bàyyi xel wax ni amul lenn lu nit diggént te amul lu muy tegtale allahu aalam nga xam ko wala nga ñàkk ko xam wala nga laajte ko wala nga ñàkk ko bañ a laaj kon mbokk yi nañ ngeen ci bàyyi xel nit dina toog jafe-jafe nara dugg si sa biir njaboot wala musiba wala talaf talaf yàlla wan na ko ci gént nga woyefal ko mu ak si ci kaw sa kaw diis lool kenn wax ni lepp lu xeto ci gënt nit di ko gis laajte ko fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun laaj ngeen ñi xam ñi gënd leen mbokk yi message yi ñëw yëpp ci gënt lay ñëwé nañ waxon nañ ko yi ñi bëgg lim benn bu ci nekk dinañ leen wax lan lay tekk ci gënt
lu melni nit kuy lek orange wala coco wala mango wala banana wala yi mel non wala ngay nan café wala ngay nan new wala ngay jënd ay fruit wala ay légumes digënté yap ginar yap xar yoy yëm bel bu ci nek ni ñeen indil lan lay tekki gënte di togg ni ñeen indil muy tekki gënte di lek ñam mo xam ban façon jëm la dinañ leen wax ni likul li hulmin mabda'un wa intihaa'un ni ñeen indil bayan haula al ashyaa insha Allah bu ñeen ni ñeen indil lu muy tekki gënte sol yere yi xoteeku mom la bokk ni gënte diko laaj yene ba ta xalam kine dafa genn sol yoy xoteeku ci bir gënt ba dal amna kersay genn dem ci bitam ndax neena yere mu ñi dafa xoteeku nit ku ya ku sol yere yu xoteeku asawbul mumazziq fi alhulmi khairun wa afdal wa ajmal min sawbin jamilin fi alhulmi ma fi aljamali khairun aljamal min akabir sawabat fi hayati alinsan nañ bayen te xel mbokk yi ci ne yere bu xoteeku ci gënt mo gën yere bu rafet yere bu rafet bokku na ci jafé jafé yi gëna tar ci dundu doom adam nañ ci baye xel ki neena mbokk bi neen dafa gënte domam am ay gom ci bop bi ak ci yaram bi gom yu bari ci xalé day nekk xalé bo xamni su magge liñ koy tuddu da fay bari tolam dañuy bari liñ koy tuddu ci ay mbir Allah alam yeen mbir la wa mu melni dal ciat ak lamiñ moy gom yu bari ci nit sala an indal walidi aw indal ladhi balagha sinna ma'rifati ñu baye ci xel waye nañ ci ñew lay wax nañ ci baax ciat ak lamiñ su bare ci nit nga bako dindi da ngay def sa yo julle rek wëd témir yoon ak fuk ak ben way lu ko lew mazatin mazatin ngay wëd sa yo julle 111 ciat ak lamiñ lu bari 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 du la sama du la fitna ngeen di ko baye xel sa ngeen julle def julle farata ngeen di def 111 way lu li ko li mazatin mazatin benen bi ci tako ki ne dafa gentu tantam moko yene won dinjer ci marché benen mu faté ko bu ñu gisé nak tantam mer ci lool yeen ñi la nga faté anisyanu fil hulmi faté day tax lo am du tok sa loxo waye tek wu ne da ngay faté ñaarel ba sa tante bi nga xamni bi am na ci lako nakari al huzn al amiq wa dhiq shadid fil hulmi yataghayyaru farahan wa surur fi hayatiha nakar bo mu am ak mer bi bax na ci mom ndax yiw lay doon ak xewal ci mom lañ ci baye xel benen bi ci tego ki ne dafa gentu raisu dawla الحاج ماكي سالا لا گنت پریزیدان دلال تودو دی سنگال مو گنت کو مو اند اک اي نيت مو نيت ني باري تاپ سي گنام دي واخ سي موم نانا موميت مو اند اک موم دي واخ تا مبوك ني مير سي گنت باخنا يو لا بيت لاي گندي كي ني دا گنت پریزیدان دلال تودو رئيس الدوله وكانت تتحبس معها پریزیدان دون وقتان اك موم موم سوخنا سي نان دي وقتان نيم ñaar gënti di waxtaan ak raisu dawla amna solo lu bax la ay nit top di la yoxo wala ñu top ci ginaaw mbolo top ci ginaaw al jamaatu rahmatan ala kulli hal ñaar yëpp bax na ci moom bax na ci raisu dawlati nañ ci bàyyi xel muy président de la république ki ne dafa gënt fas daw wut si leen ñu dal dugg ci biir kër gi fas bu ñu daw mu bëgg dugg ci kër ñu du ko téye wala boog ñu tej buntu kër gi ngeen mu bañ a dugg da ngay gis jigéen yoo xam ne ji seen nekkin ak moom dafay metti jigen ju doy waaba yo xamni ji sa nekkene ak mom dina metti dana taw dana bari ñak de go dina bari jafé jafé moy faso da wursi ci bir kër mo fi dalika khairun ñu bay ci xel way ñu bay xel ci ha tay ni sadaqa tay ni ñu bay xel ci digënté mbokk ak dugub iza tarakamatil mashakil ala ru'usina aw su'abat fi hayatina bu jafé jafé tay nañ genné mbokk ñaari kilo dugub ñaari kilo mbokk go dugub jigen fatiha maratan wahida fatiha ben yoon ida ja nasrul lahi jurom ñaari yoon bi niyatil khalisati nga def sa yéene bu sell nga jox mbox bi góor dugg bi jigéen ndax wa fi qamhi barakatun kama fi durrati baraka mbox ak dugg barke bu rëy mu ngi ci mbokkee nañ ci bàyyi xel ki neen dafa gént nag bu rëy di ko daax nag bu lay daax mbiri cheytaane la baax mun mbokk yi ñu teewlu ko bàyyi ko xel ba léegi nag bu lay daax guddi mbiri cheytaane na gis nga cheytaane bari aana ay mbir yi muy laxasu di songu nit comme ni ko doon waxee bari ana yenn saa yi sax ci li dul gént nga dox tasanteeg nit ngeen saafonte mu yonte waxtaan mu dem nga dem nga yaakaar ne ki nga tasel moom la fekk du moom leneen la kon mbokk yi nañuy bàyyi xel ci mbir ya lu jar a bàyyi xel la mbokk mu ne dafa gént saar bu ñeen sura takasul raa hadihi sura wa sura kanat maktuba ala sadri samaai alhakumu takasul xata zurtumu lmaqabir ila axir sura dafa ko gént ñu bind ko ci asamaan si nit soo day lijjanti dara mu jafe
wala ngay xaar dara muy yeex ba nga fay benn bés ngir saaru alquran bu ñu bind ci asamaan si jàppal ni loo doon lijjanti dana yomb lu jafe woon it dana yomb. Beneen bi ci togg kii ne dafa gént borom këram ak moom moom ñi may ko oor mu bëcc lool amaana borom këram di fecc oor bu di naqar la waxoon nañ ko miraaran oor naqar la ci gént moog jamaa kilaahuma ala xaddi sawaay fi lxulmi jamaa naqar la oor naqar la ama raqs inda zawji ma fi dalika xayrun fecc baaxul ci naw min anwaai alxusni alamiq wa diqi shadidi fi xayaati linsaan bokk dafa bokk ci sax ci naqar yi gën a xaw a yéeme mooy gént di fecc baaxul oor baaxul jamaa kazalika baaxul waaye ñu koy digal mu génnee xaa tey ni sadaqa tey ni mboq ak dugub moom bi ñu doon wax léegi amul ci solo. Ba nga mu ki ne dafa gént ay policier ne ne dañ ko dañuy ramas ñu jàpp leen mu am ñoo xam ne daal gis ne ne doon xeex ak ay agresseur gént ilqaau alqabd ala alinsan ida raayta ka annaka ulqiya alqabd alayka fa dalika xayrun walaw jaalnaahu fi sijni fa fihi xayrun nit soo géntee ñu jàpp la dugal a kaso xayrun yiw la ilqaau alqabd alayhi ka dalika jàppale yiw la ñaar yee dafa baax. Ama alxitaal fi ma baynaka wal lusuus gént di xeex ak ay bandi yiw la gént ñi agressé la yiw la bi ci gën a baax nag mooy mu nekk mbooloo sax ci lay gën a baax la agression ci gént xayrun yaatika ala kulli xaal rahma ann alxusn alamiq wa taabu walmachaqa tatagayaru farahan wa sarur fi xayaati linsaan yooyu yëpp doy soppaliku nekk yiw bari ci sa dund mañ ci bàyyi xel. Mbokk mi kii ne dafa gis lu mel ni jinne lu ñuul kooku di ko dàq loolu lu sawaan lu ñuul moom maa fi law ni sawdaayi xayran kon naa dalika miraaran lu ñuul baaxul su leen dàq nag te xamoo jinne la xamoo rab la xamoo cheytaane la du la gën waaye wa ala kullin nee na daal li ko sawe mooy dafa jàng quoi qul aaudhu bi rabbil falaqi ak qul aaudhu bi rabbil naasi ci la ko mbir mi bàyyi kon mu mel ni mbir cheytaane rax na ci ndax cheytaane bëggul alquran al karim fu ñu koy tuddee lay daw nañ ci bàyyi xel moo tax yenn saa yi ñuy digal mbokk yi soo ngeen di tëdd dee leen def li ñuy tuddee léemaay léemaay bi ci gën mooy wa samaai wa taarix innaha suratun karima wa sharifa nañ ci bàyyi xel wa samaai wa taarix takuna xijaab mastor fi xayaati linsaan daf lay aar sàmm la nañ ci bàyyi xel. Kii ne dafa gént ñu ne ko bindal basmala 6000 moom moo ko digle ki mu ko digal ne ko 7000 la koy bind basmala yiw bari la ndax fihi ismullahi alazam alkabir alakbar aljalil alajal aladi man daa bihi ajaaba wa man saala bihi aata ismullahi alazam alkabir alakbar bi ñëpp di wër mu ngi ci basmala nañ ci bàyyi xel fihi sirrun qaati' secret bu rëy mu ngi ci su ngeen ko bëggee xam topp leen basmala insha allahu di ngeen gis yàlla ci mbaaxam mën na leen defal rëddal leen yoon wax ni boo ci jaaree tànk taxawoo wala gisoo ko la dogaale ne la taxawal ma woon la yoon di nga xam ni fihi ismullahi alazam alkabir alakbar aljalil alajal nañ ci bàyyi xel muy lu am solo. Beneen bi ci tegu kii ne dafa gént ñaari jigéen mu tuuba leen duga leen ci diine dafa rek gént nekk imaam ci dara ci jàkk wala ci jumaa tuubal ay jigéen duga leen ci islam yiw bari la xéwal bu lay bett la buñ nar a ñëw kadalika nga gént di jiite am na solo ñaar yi dafa baax ci yow muy lu am solo waaye ñu ngay digal soo amee tàndal ma nga génne ko ndax am na solo. Kii mbokk mi neena bi ci mujj mooy kii ne dafa gént tantaam wala bopp mijaayam mu gént doomu moo gént ci nijaayam boo xam ne bii génn na àdduna mu jox ko ndox mu sedd ba pare te mu génn àdduna ndox mu sedd mu ngi ko jox du ndox mu sedd alladi tuwafiya ay alladi raxala ila jiwaari rabbihi yuridu sadaqatan wa duaa ki nga xam ne kii génn na àdduna dafay soxla ñu ngeen defal ko sarax ak ñaan ngeen defal ko naa ko dugub baax na ama nuzulu almatar fi xayaati linsaan taw buy wàcc nga gis ko yiw la wasal bi ñëw la incha allah nañ ci bàyyi xel xam naa dañuy jégla rek xataay waxtu yi moo ñu dab bul woon loolu ala kulli xaalin bëggoon nañu ànd ak mbokk yi ba ci kanam incha allah.
Okay, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziaré wa di leen waxat ngeen daanata ak jamm fi ci chaîne bi di Njariñ TV SN di leen dokkat bu baax ci bis bu tel bi ñu nekk mu yowal juma. Di leen dokkat ci aljuma ji di ñaan Yalla Yalla nangul ñu suñu jamm, jéggal ñu suñu bakkar waye tamit ar ñu may ñu ñu yagg fekk ad yu bari bari ci barki yenenbi sallallahu alayhi wasallam. Okay, mi non ñewat nañu giene ci seen benen numéro fi gënt comme niñ leen ko tamadi amalé fi ci chaîne bi di Njariñ TV SN. Seen bi nga xamni comme niñ ko waxe dañ leen ko kérel uniquement mo lu leen di jariñ fa tabarakallah kon nak yalla nañu yalla defal ñun ñepp ñu bokku jariñu lepp lu ci xewal ak sutura rek yalla nako yalla boole ci barki yenenbi sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Ñu ziaré wat ñepp di bal wat ñepp ak di bal ñepp ak mbokk mi non oustaz ñewat nak yeen ci benen numéro fa tabarakallah ñewat soñi wat ñu waye tamit firi lat ñu suñu gënt gënt yi nak takuna lol bi yeen video bi xawna guddu torop machallah waye dañu ñaan rek mbokk yi kep ko xamni nga ci video bi rek nga seen ko mu jeex boko seenane ko mu jeex rek comme ni nga faral di waxe du ñak mu am gënt bo xamanteni yow yag nga ko gënt mu nek sa problème nga bëggoon ko lako firi tay nak dox nga bayam ci oustaz firi lako yakar na ni kon bo seenane video mu jeex yow dooto amati problème sama gënt ma gëntoon bëggoon na ko mako firi wona oustaz jottuma ko wotena télé ba fekk émission ba jeex wala wotena oustaz na ba dag nang nangam yow yep mom problème yoy tagaliko ngir ak yeen tagaliko nak yeen ci kaw ngeen sétane loy bamu jeex tak kon nak yakarna lool la ni soñi ñepp diko soñi sunu bop tabarakallah waye nak mbokk yi balay ñuy jall dafa am benn tiss bo xamanteni dam na muy genn ak aduna serigne abdullah mom mi nek dom ci serigne abdurrahman bakay bi ñepp xam tabarakallah yalla na yalla yeeram ko xare ko aljana yakarna ni xibaar bi dem ci guddila wacc muy lu metti lool mom serigne abdurrahman mi nga xamanteni mom daru muxti tabarakallah mo fi bayiko yalla yalla yeeram ko yalla yalla jéggal ko yalla yalla xare ko aljana gëna kawé aljana ci barké nabi sallallahu alayhi wasallam wajuram ba bam fi jowé ak légui yagul dara waye tamit ba légui ni sa yo duggé ci youtube bi rek nga tapé serigne abdourahmane bakay lu ci melni lakhdar yu tasawudu sikhar wala manam téré yu bari bari yo xamanteni am jàngalé ba légui ni di ñang koy bayé xel ak diko top domam ji nak mo fi bayiko muy serigne abdoulahat yalla yalla téro ko malaka yermandi waye wonalé ko ak wajuram ba muy serigne abdourahmane ci barké nabi sallallahu alayhi wasallam waye ci barké wéru mag wi ñu nekk muy rabiul awal di wéru gam tabarakallah mi non waye tamit mbokk yi di len fatali war rek li nga xamanteni ni muy ngobum xelkom bu serigne saliw tole serigne saliw mbake xelkom mi non tabarakallah ngobum dug ci nak japp nañ ko le 13 octobre inshallah rabbi mi am ci ndigalul serigne cheikh mom serigne saliw mbake yalla yalla yagal ko fi lol momit mbake balla ci ma and ak guer kon dal mi non ngobum xelkom japp nañ ko le 13 octobre 2023 ko yalla man lo rek nga tiawte inshallah rabbi waye mbok mi non amna tamit video bo xamanteni dugal nañ ko legi muy recommendation yi nga xamanteni serigne muntaha diglé nako tabarakallah video mi ngi ci biir canal bi ngeen and ci ak oustaz basirou cissé muy ko yalla baxal borom xam xam bu yaatu lol yalla yalla deugal ko yalla yalla sam ko yalla yalla ar ko mi ngi non dal tay video bi la leen indi lol inshallah rabbi bala yag di len ñewat ak yeen ci benen video sirigent and ci ak oustaz abdou karim ba waye li leen di ñaan rek mbok yi defewul ngeen dimbali ni ci moy ngeen abonné activé cloche bi ndax video bu dugal ngeen man ko gaga ay di len fatte diko partager ndax bu ngeen ko partager ku doxlon ci youtube bayam ci boko partager whatsapp rek amana mo jot ci ba man ko jotale ñeneen objectif bi nak lolu kessé la moy ñepp jariñ kon nak yalla ñepp jariñ ci barké yenenbi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi len di santat ñi ngi len di gëremat ñi ngi len di ndokalewat ci aljuma ji ñu nek yalla yalla nangul ñu nangul len barkel ñu barkelal len ci barké yenenbi sallallahu alayhi wasallam jeere ngeen jëf.